يا نقول بسيطة بسيطة كن جسوري المريء سولف في المريء تقبل كما سيسمي وقتي بسم الله الرحمن الرحيم من تدي يلا ميرمي يرم ñep jadi xewal bu ñi jall ak ñu ko son sant ñaan la yalla mi nga xamne moy bur bi hebal ci ummiire yi moy ñi jang nga rek ñu am yeneen ñu koy sant di ko gërëm di tuutim ci moom di seen am benn bur mi jang dëgg moy moom bam am bokkari ci nguuram ñi ngi seet dëggal na suñu sant ba Muhammad ak jaamam la ak yeneen toon la yalla yalla julli ci moom salmal ci moom yalla yalla julli salmal ci ki nga xam ne moo gën mooy ki gën a tedd ci tànnee fi bindee fi yàlla yëpp kooku mooy suñu sang Muhammad ak ñooñam ak sahaaba yu baax yooyu ñoom ñëpp ak ku leen topp ci rafetal ba keroog bis pénc gannaaw loolu jaami yàlla yi ñun jaami yàlla yi ñu ngi nii ci commencement wu ci teeroo weeru rabiul awal muy weeru gàmmu mooy weer wan mooy weer juddu yonent bu màgg ba yonent boobu nga xam ne ñëpp a ko xam xaasi xam nañ ko aan ñi xam nañ ko yonent ñaan ñi ñëpp ko xam laata muy ñëw xam nañ ko bi mu ñëwee xam nañ ko bi mu fi jógee ci zahir xam nañ ko ñëpp ko al awwalina wal aaxirin Abi Musa al-Ash'ari mooy nettali benn hadis boo xam ne radiyallahu anhu mu ne dégg na ci Najaasi yu moo doon góor Éthiopie ba ca Habas yal na ko yàlla yàlla muy wax ne seede naa ne Muhammad mii ca Makka yàlla yónni ko yónnitu yàlla mooy ki nga xam ne moom la yàlla Iisaa ba dégle woon wa mubashiran bi nabiyyin ya'tii min ba'dihi ismuhu Ahmad dooya Najaasi yi nga xam ne ci diine chrétientisme la nekkoon mu ne gannaaw bi mu ci islam ma yéen ñu ñu doon ko gëna mu ne maa ngi xam naa maa ngi ne Muhammad yéen ci yàlla la mooy waa ji yéen ci yàlla Iisaa dégle woon bu taxoon li ma nekk ci nguur gi man yàlla dénk ak li ma gàddu ci ni soxlaay dama aadama yi dee nit ñi kon danaa ko dikkali di ko gàddul ay dàlla ko yor ay dàlla xam ne mooy sang bi yonent Iisaa kon Najaasi gëm na yonent di leen ci ci leen gisi ko bokk na am yow pata ni ko sa waaye gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëm ko waaye gëm na kooku mooy waa ji nga xam ne yonent yëpp bëgg nañ ak feeñam ku jub ki nga xam ne moo jur mooy sa bos bi yonent yëpp yonent yàlla yëpp xamoon nañ ne kooku waa jooju ñuy wax Muhammad dana ñëw te mooy mot ci yàlla yi ci la yàlla yi mottali yëf yonent yi xamoon nañ ko ci ak feeñam moom xam ne boobu sallallahu alayhi wa sallam waaye ci guddi gi nga xam ne nag mooy guddi ku barkeel bi nga xam ne ci la juddoo am na benn waay chrétien ci yahud yi ahlu kitaab koo xam ne dafa jëkkëre yuuxu ca kaw boo xam ne mu ne leen feeñ na guddi tey jii biddi bi ñuy wax biddiwu Ahmad biddiwu Ahmad ku doon ak biddiw la fenk na tey waa ji ñuy wax Ahmad guddi gii la judd kon koo nga xam ne moom juddoo ñu déclaré ko dafa def jëriñ nit ñi kon màggal bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiitu na loolu si mag ñu loolu xam war ñu koy màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj na ko yàlla gàmmool bi mu juddoo ci nga yahud yi yàlla xamal ko lu xam ne ko tey la guddi tey gii la yonent bi mooy juddu Ahmad fenk guddi ga mooy gan mooy guddi fukk ak ñaar ci weeru gàmm caat ba nga xam ne maa kan ñay ma mooy léegi mooy ba nga xam ne ci laa ko daal doon sangu Makka ak ñaayam yet yàlla alal leen ci àllam tarakeen faxara xam ngeen mu ne solo naa jëlee ci mbooloo ci saxaaba yi ridwaanu alayhim na saa yéen ñoom ñëpp di wax ne benn bés doo woon nañu ak sang bi yéen bis na ko yow yéen yàlla Muhammad dañoo bëgg nga xamal ñi sa yaay kan waxal ñu ci sa bopp dara wax ñu yaay kan it bi nee na waaw naa ne ko wax man mu ne it bi nee man maay sama ñaan ak baay Ibrahima yéen yàlla Ibrahima ñaan ko taal boo nga fii rasulan minhum mooy ñaan booba yàlla defal ci ñoom ak yonent bàkk ci ñoom mu ne ñaan ak yonent yàlla Ibrahima moom yàlla xamal ci yonent mu ne man maay sama ñaan ak baay Ibrahima Muhammad mooy taawatu Ibrahima ma ñaan baay Ibrahima maay déglee sama mbokk ma Iisaa man la yonent yàlla Iisaa dégle woon ne dinaa ñëw man mii mooy Muhammad mu ne sama ndey te ba ma xëmbee gis na ak leer jolli bàyyi ko ci moom leer boo xam ne leeral na pare saam ya addina bépp leeram boobu moo tasaaroo ba ñëw Sénégal leer yonent bi baa ngi dox ba léegi ci xol bi moo tax leeram boobu moo tax yonent bi leer la juddum bi leer la ñëpp a ko xam laata muy judd ñëpp a ko xam moom rek yàlla may loolu mu nekk ci yonent boo xam ne
xam nañ juddoom xam askanam xam ay mbokkam xam bu kañ lañ ko waxyu xam risalaam bi xam kañ la juddu xam kañ la faatu xam kañ lañ ko loolu moom dong ci yonent yi moom la ko yàlla may yonent yi des yëpp ñoo am ixtilaaf ci seen tudde fañ def kañ la wax ko kon yonent bi lépp dafa leer kon imam Bukhari génne na ci sanad boo xam ne Abdullah ibnu Amr ibnu As moo ko nettali ci sanadam nee na laay ji yàlla wax ci alquran nga xam ne yàlla moo ñu présenté yonent mooy kat ak mission yàlla wax ci alquran ni yow yonent bi ñun yàlla ñu war a yebal nga nekk awalan shahida yonent bi wala ci mission bokk na ci safari ko pour seede ñu ñooy seede xëy yi moom mu seede yonent bi shahid la ci ñun moo ñuy seede yamal xeex ñu témoin ñaareel bi ci mission mooy mubashiran dafa dikli pour bëggee ñi nga xam ne topp nañ yoon wi indi ne danañ bëgg leen ci aljana wa nasiran mu xupp dafa dikli mission bokk na ci yow xupp ñi nga xam ne dañu wuteeg moom dellu xupp ci mbugalam yàlla mu dul jaax loolu la yokk moom mission yonent bi alxuraan moo ñu ko waxal ñu tax a jóg laata mu ñëw wax nañu ca tawreet nag nii la ko waxee yow yonent bi ñun yàlla ñoo la yónni moom shahid la ci alxuraan ko waxee wa bashiran wa nasiran nga nekk di témoin di seede di bëggee di xuppee waaye nag waxir sax nga nekk nag ak ñoom ñaar ñi nga xëy yi nga xam ne jàngu mooy yéene yi mooy ñu jàngu ne ko ante yow yonent ya Muhammad yaay sama jaam nga sama yonent nga man yàlla maa la tuddee almutawakkil mooy aji wakkilu ji yonent bi du ko ne ci turam bi almutawakkil dafa wakkilu ci yàlla almuta mooy wakkilu wéeru ci yàlla yonent boobu yonent bi yàlla moom ñi melal yonent bi mooy kan mu ne nekkul ku jàgg moom laa doon la wax moom la suñ doom ya wér moom la wax léegi xam doon xol mu ne ko nekkul ku jàgg nekkul ku xat xol yonent bi nekkul ku jàgg nekkul ku jàgg nekkul ku naqare dara nekkul koo xam ne dafay nekk di coow soow ci marché yi nekkul kuy nekk ci marché yi di coow rek di ko defal moom boo ko defee lu bon du ko fayee lu bon yonent bi nekkul koo xam ne dafa wax ne man ku ma ko demal loolu kon ma ko si mel ne ñàkk déedéet yonent bi mu ne moom daawul fayee lu bon boo ko defee lu bon du la fay lu bon daf lay jéggal dafay bàyyi kooku mooy melokaan moo tax ma nekk kilifa boo xam ne ñëpp a ko sox waaye yonent bi nag yàlla garantul ko ne duñ jël roxom bi yàlla du ko jël roxom bi fee jubbantihum li jàng ci diine yi maanaam système yi jàng yi nga xam ne moom la fekkoon moom di ko pour jubbanti ko mu ne yàlla nag du jël roxom bi lu may jubbanti na système yu jàng yi mooy diine yu jàng yi lépp ñu jàng mooy seen ñu koy jàng luy jubbanti si seen jàng yi mooy ñëpp wax laa ilaha illallah laa ilaha illallah mooy corrigé àddina ñëpp xam ne saxal benn buur dàq lu dul yàlla saxal yàlla bu nekk ci xol yi ñun ñëpp ñu nekk ay mbokk nekk ay jàng yàlla su boobaa nag kenn du exploité kenn ci kaw kenn ñun ñëpp ñu nekk ay baatullah yi di ay nekk ay mbokk loolu la baatullah yi loolu indi moo tax dafa dikk pour corriger diine yu jàng yi mooy système yu jàng yi yàlla du faatu mukk loolu ñëpp dañuy wax la ilaha illallah yàlla ubbi ci moom bët yi silmaxoon bët yi nga xam ne ñoo silmaxoon yàlla na ko ubbi ay bët ubbi ci ay nopp yu taxoon ak xol yoo xam ne nee na xom bi xam nañu gestu ñu wax ne allahumma salli wa sallim wa barik alayhi bismillah sallam ibadallah rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rasulullah innahu qayyum mujib ibadallah rabbuka fa innahu qayyum mujib gannaaw bu sante yàlla sant koo xam ne du jeex julli zëlmal ci barkeel yàlla julli te salma te barkeel ci sant Muhammad jaamam bi nga xam ne xam yeneen doom la te moo gën ñi jaamu yàlla yépp yéen mooy seen sax sallallahu alayhi wa sallam ak ñooñu ak sahabaam yi salma ñoom salma ko bëri gannaaw loolu jaamu yàlla yi nañ xam ne dund mun ta teey ak dund mun ta gërëm mun ta nekk lu set lu dal kenn mun ta am texe faw abadiya lu may dangaa dëggal ak cofeel bu mat ci yàlla jalla waxala xol bu ci mahabatullahi néewee rek xol ba day commencé am jafe-jafe dund bu yàlla mahabatan maay si tan gàttal lay am dund bu karat lay am kon li ñu may saxaara mooy ñu bëgg yàlla bu mat yàlla wax ci alquran ñi gëm yàlla ñoo gën a sopp yàlla ni xéefar yi gënoon seen xarit bëggoon seen xarit kon doomu ajaanam yàlla bi na fexe ba yàlla gënal ko dul yàlla
ni mu bëggee yàlla war ko bëggee lenn war ko bëggee kenn kon mahabatullahi ban sani loolu ñoo ko wax boo dëggalee sopp yàlla ci la jaam bi xamee teraangay àddina ak ju àllaaxira ci la jaam bi xamee al izzatu ak fegu ci la jaam bi xamee bonheur ci la jaam bi xamee mucc ci àddina ak ci àllaaxira bëgg yàlla jalla wa ala nag mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg yonent bi ndawam sallallahu alayhi wa sallam Ibnu Taymiya wax na rahimahullahu anhu nee na yonent bi nañ koy bëgg ngir yàlla waaw moo tax jaamu yàlla bi koy bëgg nañ ko bëgg ngir yàlla waaw koy bëgg nit rek moom nag maanaam yonent bi dañ koy bëgg ngir yàlla ñu bëgg yonent bi dañu leen bëgg ngir yàlla kon yonent bi dañ koy bëgg ngir yàlla di ko topp ngir yàlla di ko topp ngir yàlla yàlla wax na ci alquran ne bu ngeen fekkee ne da ngeen maa bëgg man yàlla topp leen yonent bi yàlla bëgg leen kon yàlla ngay bëgg yonent ngay topp yàlla bëgg leen kon ku bëgg yàlla ngay topp yàlla kon ku topp yonent bi rek bëggoo la yàlla sa bëgg yàlla di wéru moo tax ma ne bu ngeen fekkee da ngeen bëgg yàlla topp leen am na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ngeen ma toppee rek yàlla bëgg leen kon ku topp yonent bi yàlla bëgg ku wute yonent bi rek yàlla bëgg ak boo mën a kon nañ topp yonent bi ndax yàlla bëgg ñu ndax bëgg yàlla du teqali ko bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg yàlla ak bëgg mën a teqali ko si tam moom sallallahu imam Bukhari yi ñett leen ci hadis boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee na ñett ñi nii ku nekk ci yow nga am neexatu gëm yàlla def dafa gëm yàlla am na neex na caf nga ñett ñi nii ku nekk ci yow nga am bànneexu nga yëg caf nga gëm yàlla gëm yàlla ko am caf nga gëm yàlla ba muy tudd nag mu lim ca lam tudd mooy yàlla ak yonentoom gënal la lu dul ñoom yàlla ak yonentoom gënal la lu dul ñoom kon ku am loolu rek xam ne commencé nga yëg bànneex caf nga gëm yàlla ku ko amagul nag yëgoo ko caf nga gëm yàlla yàlla ak yonent bi dala gënal lu dul ñoom waaye bu ñu ne yàlla mel ne nga ne wane waaye nag yonent bi nag nga ne waaye nag loolu yi ba léegi des nga ba bu yonent rek yàlla xam nga ko yàlla yàlla buñ ko buñ ne yàlla nee na rek wala yonent nee na rek keneen waxam wala balatu ak kooku mën na wala balatu wax yàlla nga ween moo féete koo wax yàlla kon bu yàlla ne yàlla waaye ak xajatu fa nangu rek koy sallimu taslima kon boobaa nag bugg sayyidul xalqi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy gën bi kon cosaan la lu mag ci cosaani diine bu ngeen bi sallallahu alayhi wa sallam cosaan la ci diine yi yàlla benn base la benn règlement la bu am solo ci xawaayidu iman ci fonk gëm yàlla yi gëm yàlla mun tamat te bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom mi ngi wax subhanahu wa taala nee na ak yonent bi leen moo gën a ci jullit ñi seen bopp yonent bi moo kenn ku nekk yonent la gën a ci sa bopp kenn ku nekk yonent la gën a ci sa bopp astuma kenn kon ca lax sax la ko wax borom xam-xam yi ne na eew boobu nag dafa làmb mooy yonent bi gënal jaam bi boppam mooy jaam bi lu xamante ak xatte bu muy xatte ci boppam jaam bi dafay dem ba nga xam ne moom du tànnal boppam xatte du gërëm du xatal boppam xatte ci boppam casaan waaye xatte lépp da koy bàyyi yàlla ak yonent bi ak njuum yonent bi ak sharia ak yonent bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxiix yi mooy imam Buxaari Muslim wax nañ ne ci hadis boo xam ne Anas ibn Maalik moo ko def ni yéen misal nee na kenn ci yéen du gëm yàlla kenn ci yéen du gëm yàlla kenn gënaluma ko baayam ak i doomam ak nit ñëpp kenn ci yéen du gëm yàlla du ma lu ay usul foro maanaam doom yu jur ak ndeyam ak baayam ak i bokkam ak nit ñëpp kenn gëmu ko yàlla bari ñooy ci bëri ñu wax ne àlla mosna mahabatahu xaalisatan saadiqatan rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب زد يا رقيب كل خير فينا وكل عيب وارد فينا لا أنت من أعبدته من أجل من فإنك من سبه جمع بينك وتعجب الظالم من هؤلاء أنت خير الراحمين متين وتنصب لنا والمسلمين ولا تهونا لأيدي العالمين بتاج تعليم وحلم والعمل فطوجنا يا غير أنك يا جهل بنور العلم يا واسع الفم رأس أقيام وكيف شاء من ساء أحسن وساء كسر علينا صالح الريحان بلا سمن وخصاء مكان حق قدر إن الأرباب أي على الصلاة